jërë ngeen jëf wuree wa dem na këng waxe mag dem dañ tàlli lu waaye doon jaay léegi tey mu lamb yër leen xët mu njëkk Le Quotidien Macky Sall ak réforme constitution ba mu yóbbaloon juróomi siis ca conseil constitutionnel juróomi siis yooyee yéenekaay bi nee nañu la ñu xalaat ca leen Macky Sall di laaj bind nañu ko ba mu jekk daal di koy tëj ci yóbbal Macky Sall tey ji yéenekaay bi nañu ca la ca Macky Sall di xam lu leer Walfadjri mel ne ku naan ko kon yógoo li xew ne depuis samedi le conseil constitutionnel jox yëfi Macky Sall benn weer la ñu ko appaloon ngir mu wax ci la mu ca xalaat ci Macky Sall ak ndax day wàññi mandaam bi ak da koy yokk Macky Sall noonee mu leen ko joxe woon gars yi bind nañ xalaat ba bindaat ko ba mu jekk jël ko dëxëñ ko delloo ko journal bi nañu moom Macky Sall moo ci des jamono ji leneen lu ñu Walfadjri wax ci loolee moo di juróomi siis yooyee ba ñu bindee loolee ba noppi 24 heures la ñu ca tegre kii di président ba Pape Oumar Sakho ak professeur Ndiaw Diouf mi ñu ne moo bind yëf yi ba noppi ci la ñu jëlee avion dem Paris la France Walfadjri nañu conseil constitutionnel ak li ñu wax Macky Sall lu mu mën di jur ci réew mi du leen fa fekk ñu fekki Abdoulaye Wade ci l'Observateur ñaari kayitu juddoo mi ñuy ŋawtee ci réew mi di double nationalité Abdoulaye Wade ma ngi koy leeral ci journal bi nee nañu fa Léopold Sédar Senghor français la woon Abdou Diouf it amoon na nationalité français te biir na ko ne ba muy jiite Sénégal doon président de la République nationalité boobee delloowu ko woon moom Abdoulaye Wade mu ne bu ñu fàtte ne mi ngi juddoo ca Ndar te ci jamonoy colonial yi képp ku ci juddoo ci 4 communes yi français ngay doon ñeenti fan ci avril atu 1960 gi nga xam ne ca la ñu joxee Sénégal indépendance am ca yooyu la jamono ku juddoo ci 4 communes yi da ngay amee nationalité mu ne ñu ñeenti fan ci avril atu 1960 gi nga xam ne ci la Sénégal amee indépendance am nga xam ne ci yooyu la jamono mboolem ko amoon nationalité France da nga koy ñàkk Abdoulaye Wade ne ci jamono jooje man ko fekkoon ca France muy wuti ay diplôme te delloo wan na waa français nationalité Macky Sall mii nag Abdoulaye Wade nañu français la te nag am na nationalité américain te yëgul fenn fu mu ko bàyyee maanaam renoncé ca li ñu gis daal moo di Macky Sall bi mu bëggee bokk ci élection présidentielle yi joxe na ab certificat nationalité Abdoulaye Wade nañu Macky Sall bañ na ko ba ca Houston sax am na fa kër Wade yamu ca nee na bari nay doomi Sénégal yoo xam ne ba fi mu nekk nii dañoo tëyi seen nationalité mu nañu ku ci mel ne Amadou Mokhtar Mbow ak soxnaam mi ngeeg ñaari nationalité bu Sénégal ak France am na it yeneen doomi Sénégal yoo xam ne bu ñu nekkee Sénégal ay sénégalais la ñu doon waaye boo leen fekkee France ay tubaab yu sotti la ñuy doon bu ñu demee aéroport di rang war a génn sax fa doomi France yi di rangee foofee la ñuy rangee Abdoulaye Wade tëj wax ji ci nee nañu bàyyi caaxaan yi Le Témoin ñu nañu góor gi di Abdoulaye Wade la ñuy lijjante ñaari kayitu juddam léegi nag moom taqal na ci coowal double nationalité gi Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf ak Macky Sall Léopold Sédar Senghor Abdou Diouf ak Macky Sall ne Abdoulaye Wade nee na ñoom ñëpp amee double nationalité Abdoulaye Diouf Sarr mi ministre gouvernance locale yéenekaay bi nañu démb ca Grand Jury diggam ak Mamadou Ibra Kane ba ñuy wax ba yegg ci loolee li mu wax moo di mbir mu ne tollu dee su ko def mbirum yëngal taf dañu koy lijjanti ba mu leer Farba Senghor nañu ci journal bi amul dara lu ñu fi war a leeral li ñuy wax yëpp dara du ci dëgg Moustapha Diakhaté moo dajale ay sosal Abdoulaye Wade Libération nañu wax ji du loolee mbir mi du mbirum xaaj ak seen li ñu xamul koy mooy Abdoulaye Wade nañu koy def ndax moo taxaw ñeenti yoon ci kanamu conseil constitutionnel ne moom sénégalais bu dara raxul la ndekete yoo Abdoulaye Diouf Sarr nañu ci xët mu njëkk journal bi nguurug Sénégal dàqul benn yoon topp kii di Abdoulaye Wade ci wàllu yoon Le Témoin nañu bu ñu yeexee kii di Pape Siré Dia dana def liggéey bi ñëw toog bil journal bi moom Pape Siré Dia responsable APR ca Thiès doon nañ jiital poste journal bi nañu keroog doole la doon wane ca jaxaaw ne mouvement des femmes de l'émergence ñoo doon méga meeting ñetti téeméeri groupement ak juróom-ñaar fukk ak juróom 375 groupement de femmes ci njiital madame Aïssatou Gueye Ndiaye ca ndajama nee nañu léegi ñoom ñëpp dañuy summeeku futteeku topp ci ginnaaw Pape Siré Dia ànd liggéeyal président Macky Sall ndax ci responsable APR ya ca diwaanu Thiès moom la ñu gis mu doy leen ci waa ji di Mamadou Fall Le Témoin nañu ca méga meeting ba lam wax moo di Idrissa Seck dafa daw waxet génn Thiès ndax xam na ne Pape Siré Dia moo ko fa mën Lamine Ngom di chargé de mission ci primature nañu ci biir l'Observateur ministre yi cosaanoo ca Thiès dañoo tàyyeel duñu liggéeyal président Macky Sall dara muy Thierno Alassane Sall di Pape Amadou Ndiaye di docteur Augustin Tine Seynabou Ndiéguène ak Omar Diop Birahim Seck ma nga ca wàccal leen bi leen populaire moom Birahim Seck bu forum civil Alioune Sall la xëyee ay njuuj njaaj lay njoxtu jamono ji ci pétrole ak gaz bi nga xam ne gis nañu ko ci waaxi Sénégal Timis Corporation ak Banque de Dakar Birahim Seck ne waa populaire Alioune Sall bu weddee li may wax affaire am la na dem ca kanamu institution ya moom Alioune Sall demagul foofee waaye dem na ci l'Observateur bi ko journaliste yi l'Observateur yi laajee lu muy tontu Birahim Seck li mu leen wax moo di Birahim Seck na topp fële qu'il aille au diable